njaxas gi mii nee naa ko boo moytul fa ngay mujjee pour gars yi jël la problème lay doon. kon nañu wàññi dóor yi. ñoom kuy daan sawaruñ ci mbër mu am carrière bu leer. Modou Dia. ay ñu Modou Dia bu Yoff. gars yi waxuñu sax seeni wax. carrière. waaw booy carrière rakku Tafatine bi moom it day dóoree. ay booy yoo xamante ne dañuy am problème adversaire. mbër a gën a muus ci àddina non na nooy. na nooy kay ñoom na nooy. na nooy ba Wally Seck woyal na nooy. na nooy na nooy ba mel ni xaal. billahi wax dëgg xoolal. Teranga booy bi. non Teranga booy bi ku ñaf xoolam la. xoolal combat bi mu monté bébé guy Kaw Gourdin. waaw loolu combat dëmm la. waaw. barki Cheikhul Khadim. bébé guy gi Kaw Gourdin. non bëree. non mais na ko bien promédia tëgg. xoolal qualité bëri na acca nañ ko tëgg. nañ ko tëgg. nañ ko tëgg de. Kaw Gourdin bébé guy gii mais loolu mu rok la. la ilaha illallah. te boobu combat. Teranga boy jërëjëf. Teranga boy. Kaw Gourdin bébé guy gi. bëgg naa loolu. ñoom monsieur Abdoulaye ñoo nekk sponsor yi. validé naa ko. Zambala vs Jackson loolu combat la. waaw Chris Gay wax na waaw dëgg. d'accord na. non saison wu déwén moom bu promoteur xëccoowul ku nekk mën ngaa am grand combat boo xamante ne combat franc bii di jeex am seen combat yi commencé taw wu yaay man maa la ko wax. day wu neex. gaa yi ngi ci ay machination yu doy waar sax man maa la ko wax. waaye Teranga booy bii lii moo ma jox lii cuq na. lii bëgg naa ko lii neex na de. neexal trop sax. kon ñu jàll ñu dem ci grand combat bi. aywa sëñ Bour. grand combat bi looy ree. yow sëñ Bour na yaa ngi may xam nga yaa ngi am lu baat boo yox fi sànq ba tey. man waxuma combine tudduma combine. Fadam nag maa ngi gis ñu ngi koy suqee. te loolu bëgg naa ci woo Baye Naar. parce que man damaa déggul fenn fu Fadam waxee. fenn fu Fadam waxee ba tudd baatu combine. damaa xamul nag Baye Naar lan lay wax wala lan la bëgg a wax. waaye xam nga man ñun fii lépp leeral yi même alaaj sàppale dinaa ko dugal mais dégguma benn yoon fu Fadam waxee ne baatu combine. gaa yaa ngi koy naan alaaji Baye Naar maa ngi laa ziar. yaa ngi en direct sur bi Promédia ma may la nga nuyoo ba pare. Baye Naar bu Louga l'ami du grand maire Moustapha Diop. wallaay ndeysaan. ñoo ngi lay fay Baye Naar. ñoo ngi lay ziar bu baax mais Baye Naar man dama gis sànq ba tey ngay àllu ci kaw Fadam mais Fadam n'a jamais dit que combat bi commune la. non waxuma loolu de. wala gars yi titre bee ñàng bokk. waaw waxuma loolu de gars yi mooy titre loolu. Doudou man vidéo bi dama ko gis léegi. Lutte TV waaw Lutte TV moom demoon naa ko tey jii xëy na gars yi titre nañ mais waxuma loolu de Lutte titre ak li ma wax man li ma wax moom mën naa cee jaar. waaw parce que nag même bu dul Fadam aussi c'est xam nga li tubaab naan les commentaires sont libres ah. bon ñii commentaire ñoo naan commune la. yow comme tu es de Gaston Production tu fais partie de la communication de Gaston Production mën nga ci indil ay leeral. voilà xam nga combine la moom loolu baat bu salte la. te yaakaar naa ni Bombardier fu mu doon ci làmb. mënuñoo bàyyi nag mënuñoo def nag chaque jour bu bëree ba daanu rek dina daa combine. wala danoo yaakaar ne Bombardier daawut te daanu. Jackson nekk xale. entraîné ba am doole war a am Bombardier loolu taw ay mbokkam dem entraîné ba am doole. ñëw bëri Bombardier daan ko ci bëri ñu ne dafa combine est-ce que loolu communique normal la. déedéet. nit ñi nañ bàyyi loolu Bombardier weesu na loolu. loolu bu ñu koy wax du fekk ne dañuy sous-estimer Jackson de Bombardier la ñu ñàkkal fayda te nekkul nit ku ñàkk fayda nit ku am fulla la nit ku am fayda la def 30 ans de carrière ñëw ba tey jii ay jarbaatam daan ko ak i rakam kon kooku yaakaar naa ne dañ koo war a saragal dañ koo war a tatagal dañ koo war a sant war koo gërëm ndax ay moromam yi mu bokkandoon lamb ñëpp bàyyi na mu nekk si boobu ba léegi te saa yi simee ko moom ak adversaire am ba tax suñ ko daane ngeen a dañ kaa ko mel yaakaar nañ ñu waruñu koo mën a daal kon yaakaar naa loolu ku koy wax da ngaa wax bu ñaaw rek mais loolu mënul nekk waaw loolu mënul nekk Alaaji Buur. da nga jàpp ni que ay machination la contre Gaston Production. voilà Gaston Production moom nit ñi yàgg nañ koo waxal wax bu ñaaw yàgg na leen a xas yàgg na leen a tuutal seeni bis
ndax wax naa ko léegi lu TV nee naa leen combat taxaw na ay nit taxaw na combat bi nijaay ak maam ak sët la di ko sous-estimé dem nañ ba nga xamante ne mooy fee ca Côte d'Ivoire ay nit toog naan ndax contrat moo amoon ak lii moo amoon loolu lépp jaaroon na fi ndax boo xoolee barki démb buur doon na def live astafurlah Fadam doon na def live ak nga xamante ne moo di Modou Mbaye kon bi ko Modou Mbaye waxee na ko laaj di ma dana ko ban lamb fu lamb am ndax loolu fii di jaxatee ko tëgg wala xawma kan moo ko tëgg mu nekk ay wax yoo xamante ne bii même bu fekkee da ngay kaf nit ñi rafetlu wul loolu makan mbay ngi jiwul nit ñi loolu bàyyam bu tëdd àdduna jiwul nit ñi loolu te yaakaar naa ni waa axlu lamb danoo war a boole bokk ndey bokk baay waru ñoo clashante seen biir ndax ñoom ñoo bokk li ñu bëgg ñoo bokk li ñuy def te bu amee kenn ku ci nekk sa poos nga koy dugal kon yaakaar naa ni ku leen tuutal lamb nga tuutal te ku bëgg lamb waroo tuutal sa bisub jàmbur tey boo doon évaluer tey comme saison bi tëj na boo doon évaluer tey les journées de Gaston Production est-ce que am nga ci satisfaction waaw am nañ ci satisfaction li tax ñu am ko ci mooy danoo amoon suñ combat bu mag mu nekk diggante mi nga xamante ne moo di Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug ñu waroon a bëri le 1er janvier yàlla ñëw ñoom Boy Niang am blessure man defoon suñ promotion bi lépp Boy Niang am blessure bi Boy Niang demee ba dugal certificat de guérison en cas de force majeure ñëw suite ci diggante lamb ak état ñu lijjanti ko bam na jot ci Reug Reug moom it li daloon Boy Niang dal ko muy blessure ñu koy ñaanal yàlla wéral ko jàmm mu mën a dugal certificat de guérison ñu mën a jàpp tatu combat bi ñu bëri ko bara nombre bi incha allah rabbi mais daal pour bilan nga xamante ne moo di ren bi waa Gaston Production ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndax seen combat yëpp benn rek moo ci àggul li si des yëpp jàll na combat yi jàll na ci jàmm tourné leen phase boobu ñu ngi waajal saison déwén tey boo doon tracé Bombardier mën nañu wax ni que dem na retraite tey l'avenir de Jackson en tant que chroniqueur nag voilà Jackson nag nekk na mbër moo xamante ne bii fi ay moroomam jaar ba doon ba dégg daal yi jaar na fa fi ay moroomam jaar ba dem cour des grands Jackson jaar na fa muy kan la daan Bombardier double roi des arènes maa daan Balla Gaye fois maa daan Modou Lo doy na ci palmarès kooku la Jackson daan tey jii Reug Reug kooku la daan dem yëg ca kaw kii di Franc kooku la daan dem bëri njëkk Ama Baldé kon pourquoi pas Jackson bii daan Bombardier tey jii warut a mën a bëri Boy Niang warut a mën a bëri ak nga xamante ne moo di Ama Baldé parce que kii li nga xamante ne bii ñu ngi nekk ci fin de carrière te ci ay nawleem yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji te ñoo xam ñoo ko jiitu ci làmb ndax daan Bombardier dafa am lu bëree lu mu ubbil Jackson ci fii ci làmb yaakaar naa ni Jackson mais est-ce que tamit du woon loolu moo nekkoon objectif fii na xale bi daan Bombardier rek dem voilà parce que daan Bombardier dem mën nga koo daan tamit toog ndax boo daanee Bombardier daal say morom ñu daanaat la da nga defaat kon daal yaakaar na ni daal boo daanee Bombardier daal ak ki nga daan war ngaa mën góorgóorlu ko boo jàkkaarloo waat ak sa nawle ñu xam ne ki daanoon Bombardier tey ji moo ñëwaat mais est-ce que ku jël ba yombul voilà li ma waxoon rek ci lay dikkaat Bombardier depuis ba mu jëlee trois dernier combat yëpp ñëpp jël yomb lañ koy wax bëri na fekk Reug Reug ñu ne dafa combiné ak Reug Reug bëri na fekk Franc ñu ne Franc daan na ko ñaari yoon jël tey jii Jackson moo jël aya turam Bombardier yo toll loolu Bombardier la image am mel noonu ci lamb nit ñi yaakaar na ni kenn waru koo daan jël bu yomb yaakaar na ne saa yu ko daanee jël bu yomb rek dafa combi fekk na demewut loolu lamb boo ci nekkee nekk mag toujours ndaw yi ñoo la fay jëlee boo xoolee mbër yu mag yi si jaar yëpp xale yi leen si jëlee Bombardier nag fi mu toll ci lamb bu ko xale yi daanee bu ko kenn lii bu ko kenn laal lamb moo toll noonu xale yi ëpp ko doole dàq ko entraîné jug seeni bis ñàllu tey jii mu ci bëri mu jeex mais tamit bàyyi naa li nit ñi comprendre aussi xam nga li nit ñi comprendre aussi mooy un grand champion comme Serigne Dia Bombardier xeexul jàppantewul deful dara c'est que pour man ak gars yi dañ ni bi ñuy waaj a bëre Jackson dafa ñëw ba ci moom am ay baat yu mu ko wax Jackson bi mu ñëwee ba ci Bombardier li mu wax Bombardier leen la dinaa la def tey jii loolu góor mosul def bu yeboo nga taxaw dëggal sa bopp Bombardier na ko sakk na la say wax ndax man dama arrière góor loolu la ñu waxante ci digg jóoba keneen ko wax la loolu la waxu ko dégg loolu la ñu waxante ci digg jóoba Bombardier boo xoolee ñu la xeexul mbër mu nekk nag boo xool la dal xelam mu def ko Bombardier est-ce que yaakaaru doona bu xeex ak booy bi mën naa am lu ko naqari booy bi yaakaar doona bu samtee jaaga xeex ak Bombardier mën naa am lu ko naqari kenn ku ci nekk def na la dal sa xel yàlla may ndam ki nga xamante ne moo di Jackson Bombardier yàlla xañ ko te daana ko may kon ñu ngi ñaanal Jackson ndam li yàlla ko di Bombardier tamit ñu ngi koy ñaanal jàmm ak salaam mais est-ce que jotul tamit bàyyi naan l'exemple de Bombardier mbër yu bari tamit jaaree fi dem retraite aussi parce que 25 ans 30 ans de carrière aussi c'est un peu trop quand même pour man xam nga Bombardier ku ne xam ne ni 30 ans yi 35 ans yi matoon na dañ ko mayaatoon mu ñëwaat tey jii pour bëriwaat léegi nag mbër sport moom boo mënti gis amul benn limite daal yow yaay dem ba xam ni rek mënutoo nga bàyyi lamb Sénégal dong lañ xool ne âge bi lan la yemale léegi nag mbër moo xamante am na yu bëri yu bàyyi yoo xamante ne matalul âge bi nga xamante ne fa nga war a toll bàyyi mbër yaa xam sa bopp fa nga war a toll bàyyi boo fa tollee bàyyi bu la neexee nag bala nga faa àgg mën ngaa bàyyi ndax nga terminé en beauté waaye ku ci ne rek yaa xam la ngay def ndax kenn amul droit la mbër defal nangam ndax ba muy dugg ci lamb tàggu la jërëjëf Baye Naar ñoo ngi kontaan
kontaan nañ Alaaji Buur sama xarit bi la sama grand sama idole yow dama laa bëgg sama waay nga. ndeysaan yow sama xarit nga. danañ ko dégg Baynar ñu lay ziar jërëjëf. jërëjëf Baynar bu Gaston Production ma ji defe naa déglu nga. Baynar leeral yi dafa mel ni que moom wax dëgg yàlla. li nit ñi doon wax ak li ñuy kaas ak li ñuy nàngam. indi na ci ay leeral. waaw indi na ci ay leeral. parce que moom il fait partie de la cellule de communication de Gaston Production. d'accord donc y a pas de combine ah non ci li ñu wax xam nga ñun moom man damaa weex donc. man moom vraiment pour dire vrai. oui sëñ bi loolu. joxal Doudou mu wax ma xalaataat tuuti. nga xalaataat. waaw xamoon naa ne doo bàyyi noonu mu sedd day yomb trop. joxal Doudou nan nga dundee combat bi démb. waaw combat bi comme ni ko Sénégalais yi dundee rek. xam nga nag. maanaam surprise nga am. non non yow bettu la xamoon. mais loolu du surprise loolu moom du surprise. surprise bi kay mooy Bombardier bu daan Jackson dina bett ñu bari. loolay information waaw loolay information bi mais fii jamono toll fi làmb toll. Jackson mënul entraîner ba daj nekk xale gën a am fi moment yi toll qualité làmb digganteem ak Bombardier di ñëw di si jëlee defet ma ji l'essentiel combat bi ni ñu ko doon xaare